5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonné bul ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. asalaamaaleykum mbokki internet yi 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di rafetlu seen ànd ak ñun saa su nekk tey nag ñu dalal koo xam ne macha allah jàmbaar la lool nekk koo xam ne ko ñu ràññee la lool ci TikTok bi ñu koy dégg ci muy wax ci li xew ci réew mi ba fa gis nañ ko li nga xam ne moo xewoon ci Touba rek mu àddu ci jëme tey nag ñu fas yéene seq ak moom waxtaan ngir mën a wax ak moom ci li nga xam ne fan yi moo xew foofee ci Touba ak rawatina li nga xam ne maanaam fan yëpp ñu ngi koy wax ci réseaux sociaux yi lu jëm ci wàllum daara gi ci aju kon dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk yi su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi kon Moussa mën nga nuyu mbokk yi lay seetaan. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi leen nuyu di leen ziar di nuyu waa 5M TV ñëpp di ziar ñëpp di nuyu sunu kilifa gi ñu àndal nii muy Cheikh Moustapha di ko jox wàcc waayam te di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatul am di tarixatil muridiya yàlla na ko fi sunu borom yàggal lool te wéral ko ak mbooleem kilifa diine yëpp di si ñaanal sunu wasila sëñ Ibra Xuja Mbàkke xalifa sëñ Manumbe Mbàkke yàlla na ko fi sunu borom yàggal lool te wéral ko acca bisimilah. xam naa ba ñoo jàll ci waxtaan bi dëgg-dëgg dañuy bëgg a xam ba xam Moussa mooy kan Moussa maanaam fan la bàyyi ko ak maanaam la moo tax mu jékki-jékki commencé def ay vidéo di comme nekk ndaw commencé def ay vidéo comme di wax ci actualité yi am ak yooyu ñu ràññee ko Moussa fan la bàyyi ko si tënk rek bu ko defee mën jàll waxtaan bi incha allah. waaw man nag ab donga daara laa rek boo xamante ni maa ngi juddoo fii si dëkk bi di doomu dëkk bi nekk ab murid sadix bëgg Sëñ Tuubaa mu jaral ma lu nekk ma créé compte TikTok xam ne am na ay abonné yu bari léegi nag may def yoon wi kam ko ku si wax loo xamante ni waroo koo def wala nga def ko incha allah bu fekkee mën nañ koo saafara ñu def si ab vidéo xëy na mu saafara waaw ñun foofu lañ nekk si loolu nga nekk maanaam daal da ngay gis lépp loo xam tegul ci yoon nga génn wax ci sa kii daal waaw noonu la ñuy doxee lépp loo xam ne tegul si yoon wi daal te ñu mën see wax ñu génn def si vidéo def si waaw bu saafara baax na bu saafara wi tamit xayul waaw xam naa ñu commencé ko ak fan yi gis ngeen li nga xam ne moom la si Mountakha Mbacké joxe ndigal mu di marché gaar ba ginnaaw bi nga xamee ne ñu ngi fay nemmee ko ay ray yu bëree bëri parce que Mountakha Mbacké joxe ndigal pour ñu toj lépp loolu dafa nekk ab tabax ak li nga xam da koo jege rek te bokkul ca maanaam da koo jege te nekk foo xam nekk ab tabax wax dafa nekk foo xam ne daal dafa jege marché ba wala dafa jege fañ war a toj am na si ay kër yoo xam ne caa bokk sax am na si ñoo xam ne nag ñu ngi ñaxtu ne maanaam loolee si Mountakha Mbacké def maanaam dafa waroon bu tojee fii joxe fii am ñu ne kan ndigal murit ndigal waaw am sax ñu ne maanaam si Mountakha maanaam lépp lu may def xam na ko ñi dañ daal di critiquer ñi di wax lii ñi di wax laa yow en tant que ndaw yow looy wax ci loolee ginnaaw bi nga xam ne gis nga si Mountakha Mbacké joxe ndigal ci loolee. waaw alhamdulilah laaj bi am na solo lool Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér toj gaar ba nag li ko waral mooy defkatu ñaawteef yi fa nekkoon te sëñ bi koo xam ne moom si jàmm lay dox moom lay digale moom lay tere kon sëñ Mountakha lim def lu ko war la ñi nekk fi nag naan lii la waroon def ak lii la waroon wax ak lii la waroon def ñoom dañoo war a yaru te xam ne sëñ bi lu mu def xam na ko te ku ko ëpp yërmande amul ndax gis nañ fii jamonoy corona bi mbas mi ñëwee mu yëkkati alal ju bari joxe ko te bi mu koy joxee da ko joxe ngir askanu Sénégal lépp ngir bëgg jàmm ñëw si réew mi kon bu demee ba joxe ndigal ne fee nañ ko toj ngir arranger askan wi moo tax mu def ko waaw xëy na nag yow daal sa gis-gis mooy danaa jàpp ne daal si Mountakha loolee daal ngir arrangé askan wi ak protest yi nga xam ne fa dëkk moo tax mu def loolee dimbali askan wi ndax mbir moom moo baax noonu bu ñëwee ñi dañ ciy ànd ñi duñ ci ànd mais dangay gis ñoo xam ne maanaam dañuy wax ne ñoom amuñ fu nekk ndax ñoom foofu lañu suturloo yàgg nañ faa liggéey te gisuñ maanaam fu ñu mën a nekkaat fu dul foofee ndax loolee maanaam tamit nekk na loo xam ne xëy na lu neex la ci xol parce que ne di liggéey fenn xëy jékki-jékki ñu jëlale fa daa xaw a metti daal waaw xaw na metti loolu waaye murid moom ndigal lay jëfee te sëñ bi ko def xam na li tax mu def ko te am nañ jort bu rafet ne ñoom dañ amaat feneen fu gën fee ndax ndigalu Sëñ Tuubaa moom du fanaan àll waaw sëñ bi moom kuy wéy si ay ndigal rek si jàmm rek ngay am te gaar bu feeneel tax ñu toj ko ñam arrangé mooy ñi nga xamante ni fa lañ dëkkoon guddi gi génn sax duñ ko man ngir ragal bandi ya nekk foofu ak ñeneen waaye toj biñ ko toj ñii nag
xëy na dina metti si ñoom waaye dinañ muñ yàlla suñu borom xëy na mu joxal leen faneen te sëñ bi ko def xam na li tax mu def ko sëñ Muntaxa du def dara si neen lu mu def xam na ko moo ñu gën a xam suñu bopp gën ñoo xam boppam waaw kon nag am murid warul di jëfandikoo naan sëñ bi dafa war a wax lii dafa war a def lii sëñ bi ñun lu mu digle dañ koy def sëñ Seex Fall Naar moo fa ëppalee ay bërëb te gis nga bi ndigal li ñëwee da koo nangul sëñ bi waaw mu ne lépp def nañ ko àddina sëñ bi kon murid si loolu lay dox waaw tey ji nag dégg naa sëriñ Fallou Fall moom sëñ Amdi Yaasin Fall dem na fa ndax sëñ bi moom la ko dénk mooy mboolem ñi nga xam te def nañ fa ay bant ak yooyu ñu dindi ko te képp koo xam ne bëgg naa jaay nag mën naa jaay noonu dañoo dindi li nga xam ne ñu kaa defoon lépp dañ koo dindi bant yaag waaw bant yëpp dindi nañ ko waaw bant yëpp dindi nañ ko loolu daal instant bi dara nekkatu ci marché ba dara nekkatu fa kër yaag yëpp yu ko jege woon dindi nañ ko waaw li ko jege woon lépp dindi nañ ko moom sëñ Amdi Yaasin di jàmb ci sëñ Fallou Fall di jàmbaar lool si yoonu Baye Fall nga gis ñoo xam ne par exemple la ñuy wax ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ne marché bi fi mu nekk ak fii nit ñi dëkkee ak fa ñuy liggéey dafa soree mën nañoo toj marché bi bàyyi kër jàmbur yi wala sax am ñoo xam ne mën nañoo toj fi bàyyi fii waaw ñooñu nga xam dañuy wax loolee te nekk ay murit maanaam ñoo loo leen conseil ñi nga xam dañuy wax yooyee waaw mooy li ma wax léegi rek sëñ bi moom warul digle dara ñaan lii la waroon def ak laa ndax bu demee bay toj moom na maasandoo lépp ñu toj ko rek waaw kenn ku nekk xool noo def te xam ne xëy na nag yàlla du leen seetaan ndax kuy wéy si ndigal moom si ndigal rek ngay nekk waaw fan yi nag am na yenn wax sax yu fi bàyyeekoo maa ngi si doon def ab vidéo sax kii wax si jumaa ji jumaa jooju nga xam te ñu ngi koy wax jumaa ibaadu jumaa ji nga xam ne maanaam nee na jumaa ibaadu la ñu ne buñ ko tojee si Muntaxa day toj ay jumaa am ñu ne ñoom daal si Muntaxa Mbàkke si loon joxe ndigal la ñu toj ko xooluñu ci jumaa ñoom ndigal la ñuy jëfe daal ñooñu nga xam ne baal ñi ngi jéem a jaxase maanaam dañuy jéem a jaxase parce que loolu jaxase la ne jumaa ji si Muntaxa tojee daal toj na jumaa ji ñu jaamu yàlla waaw te fekkee jumaa ji fi mu nekk jaaduwul war nañ koo toj waaw jumaa ji fi mu nekk bu jaaduwul dañ ko war a toj waaye fan yi ki si defoon vidéo dafa génn daan ne sëñ bi neen dañuy toj lii nii dañ leen jàppal dele bu ko defee ñoom ñëpp ñuy àndandoo génn si biti te loolu du waxe sëñ bi si Muntaxa waxul loolu waaw suñu Muntaxa loolu du waxe suñu Muntaxa ndax suñu Muntaxa koo xam ko si lislaam ak si diine ndax li koy firnde rek jumaay Tiwaawoon ji bañ koy liggéey mu yëkkati alal ju bari def ko sa moom li bii def jullit yëpp lay maasandoo defal waaw xoolul ni kii fii la bokk xëy fee la bokk te sëñ bi moom waruñoo def kuñ gis koo xamante ni dañ ne kii daal bëggul suñu Tuubaa rek ñu ne ñi jaare fa di ko xeex ndax yàlla sax ñëpp nanguluñ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp nanguluñ ko kon loolu moom mënul ñàkk waaw jumaa ji nag moom fañ ko def noonu bu fekkee ne foo xamante ni si toj bi la war a bokk insha allah rabbi kenn mënu si dara dañ koy toj bu fekkee nag bu ñu xoolee ba xam ne lii bokk si ñu bàyyi ko noonu waaye nag si Muntaxa jugut mukk ba daan ne nañ ko toj ndax liñ nekk ay ibaadu wala dara dafa bokk bu bokkee sa toj ba rek dañ koy toj waaw jékki-jékki di jug naan léegi jumaa ibaadu nañ ko toj ndax lim nekk jumaa ibaadu ndax ñaata at ña nga fa kenn amul si jumaa ja soxla kon mbir mi bu mu ñëw rek kenn ku nekk di génne fu nekk di wax waaw ñu jàll ci leneen loo xam ne xëy na ñu ngi ciy waxtaan fan yi yëpp mu nekkoon actualité boo xam ne xawoon naa siiw ci Sénégal mu di Doudou ak Sengom ak benn jigéen boo xam ne xëy na day suy ay série sax moom nekkul ko siiw yenn siiw yi mais moom ñi ngi def ay vidéo mel ni koo xam ne dañoo jaar si daara dem sax ba naan ñoom daara nañ nekk ba yéen nekkoon dañ leen daa final di leen teg lu metti di wax ci daara loo xam ne ku ko dégg ci nekk si daara daal da la metti ndax day xaw a saboota daara benn côté léegi ñu gis ñu bëree bëri di si tontu yow en tant que na nekk koo xam ne xëy na jaar nga ci daara te xam nga li nekk si daara yow looy wax ci loolee waaw ñoon nag liñ def ñaaw na trop te ñàkk na teggin deru daara lañ bëgg yàq te loolu yaakaar naa yàgg na fi sax waaw ñi bëgg jub di saboté daara ak di yàq daara yàgg nañ ko fee gis mais nee na ñoom dañ koy jublu ngir sensibiliser loolu lañ loolu jublu ci nekkul dañoo jubluñ si dara lu dul alal ji ñu leen si fay loolu rek leen si jublu te yàq image daara moom yaakaar naa tuuti nañ si ndax bëri na ñu leen mag ñu leen fi jiitu foofu ñoo xamante jéem nañ si ba sonn mënuñ si dara fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi kon daal nga gis ne ñoom dañoo bëgg yàq image daara moo tax ñuy génne jublu ci leen lu baax loolu lañ bëgg yàq image daara ndax ñoom boo leen xoolee sax xam ne ñi xamuñ lan mooy daara moom Doudou si boppam waroon naa rusa génnaal sax di jéggalu naan boo gisee ma def lii damaa xamut lu bari si daara am tànk jullit war naa rusa wax loolu bu leen daa génn naan maanaam li ma def nii xamu ko daal maanaam xamut daal si daara waaw loolu wax mu ne lii xaw ma ko te loolu rek waroon bu fekkoon nit kiy rus la war naa rusa wax loolu si làmmiñam mu ne ab jullit la bu dee ndaw si moom li mu wax ku ko dégg nga xam ne lii du wax ji yéen maanaam ndaw si moom demul daara xanaa wala ndaw si xanaa niruwul ko dem daara moom kooku niruwul ko dem daara ndaw si waaw moom xanaa niruwul ko dem daara laa wax ndaw si moom niruwul ko dem daara waaw te moom boo xoolee sax xam ne kii demul daara ndax fii bañ juddoo ba léegi mosuñoo gis jigéen gi jalwaan
jigéen gu nekk si daara di fa jàng génn yelwaan mosuñ ko gis jigéen ñi nekk si daara nga xamante dañ fay féetewoo di fa fanaan ñoom si internat la ñu nekk ñoo góor ñi sax duñu bekk appartement bu ñu nekk duñ bokk fu ñu nekk kon loolu yaakaar naa saboot daara lañ si jublu ay saboot daara jublu ñoom tilimal ko leen si jublu waaye dañ ciy sonn rek dinañ si lott mënuñ si dara ndax daara moo fi jiit ndax fii nii ku fi génne àdduna daara la ñuy woo kii jumaa joo sanc waa daara ngay woo ku fi génn àdduna daara ngay woo kon daara moo fi nekk xëy na nag dañoo am gouvernement boo xamante ni respecté wul daara funkul daara waaw suñ gouvernement bi funkul daara respecté wul daara kon sëriñ daara yi ñoom ay jàmbarañ nekk si réew mu mel nii lijjanti wuñ leen faali wuñ leen te doo gis mukk ñu ne fan yi gis ngeen li ci Macky Sall def de maanaam Macky Sall jox na soxna Ndati Cissé mi nga xam ne moo demoon foofee ci concours bi ba gañe woon mu jox ko 10 millions ñii ne maanaam Macky Sall lii muy def ko ngir maanaam daal defu ko ngir leneen daxaa def ngir politique daal defu ko ngir yàlla daa def ngir politique ndax 10 millions yi mu joxe waroon na ko joxe bu yàgg ndax ñoo xaaroon ba affaire jàll mu doog a ñëw di doog a génn laal di kii Macky Sall moom léppam politique la parce que li mu def nii li gars yi wax loolu rek mooy dëgg ngir politique moo tax mu def waaye def ko ngir yàlla ndax boobaak léegi yàgg na te it coupe bi ba mu ñëwee la leen jox li mu leen a jox moom xam nga kon moom si ay coupe ak yooyu la gën a respecté si daara yi waaw si ay coupe ak yi yu àdduna yi si la gën a respecté si daara si la gën a respecté si alxuraan moom daal fu mu jaaxlee dina wax daal dina woo waa daara fu mu jaaxlee dina woo waa daara te soxlaam nekkul amul si daara kon sëriñ daara yi jot na daal ñu respecté leen warmaal leen ndax fii lu fi baax ñoom la te ñu mën a muñ lañ ndax mosoo fee gis ñu ne sëriñ daara yi tey dañuy ñaxtu wala dañuy def lii wala dañuy def laa wala dañuy grève doo ko gis mukk te ñoom ñu fajar gi nit ñi ngi tëdd seen kër nelaw ñu neex ñoom ña ngi sa mbaar ma toog ak sedd bi ngelaw li di leen upp ñu toog di jàng da ngay gis sëriñ daara boo xamante ni ab dongaam sax dina feebar way juróom du ko yëg moom mooy génn xaalisam dem jëndal ko ordonnance jox ko ngir mu wér mën a delluwaat si njàng ma kon ñii ñu war a jàppale lañ waaw waaye nag dañoo bokk état boo xamante ni moom daal jàngkati français yi la gën a jox seen gëdd ñoom la gën a jox gëdd ñuy jàng kii waaw ñi jàngale français daal la gën a respecté si jàngalekatu kii alxuraan yi te loolu nag jaaduwul si réew moo xamante dañ ne ay jullit ñoo fi nekk ndax man moom damaa bëri ay xaritu yoo xamante ay sëriñ daara lañ lool waaw yoo xamante si ay sëriñ daara lañ te ba ma leen xamee ba léegi ñoom ñooy joxeel seen bopp dépense ñooy defal seen lépp mosuma dégg ñu ne gouvernement bi moo yëkkati lii jox sëriñ daara yi doo ko mos a dégg te ñoom mosoo géeg ñi ne gouvernement bi moo defar daara moo fi defar lii mosoo gis benn daara bu mu defar daal ñoom mosuma gis daara bu mu defar te bu fekkee ne école français yi la bu yàqu mu defar ay baa duñ ko manqué duñ manqué dara te basan bu mu jënd sax jox dem dongo yi ñu jàng amut duñ ko def abut ñoom daal luy néewal doole daara la si lañ nekk luy néewal doole daara yi si lañ nekk ñoom daal si lay dox waaw moo tax bu ñu gisee koo xamante ni day xeex daara mu nekk si réewum Sénégal wax rek lañ si man bàyyi waaye du mujj fenn ndax bu ñu nekkoon si gouvernement boo xamante ni respecté na daara fonk na daara kon amaana kenn du ko ñemee def waaye xam nañ ne bu ñu ko defee du mujj fenn dañ koy def rek mu jàll moo tax lu waaye neex def léegi waaw ku la neexee jël sa téléphone def sa vidéo wax lu la neex si daara ji ak sëriñ daara yi pare daara di dem sa yoon waaw loolu nag dara àdduna jëru ko ñoom nag li ñu def noonu moom ñoom duudu ñooñu dinañ ko réccu te am naa yaakaar ne duñ ko defati dinañ ko réccu ñoom dinañ ko réccu te am naa yaakaar ne duñ ko defati waaw ndax alalu àdduna jëru ko bës jëru ko ñoom dañ leen manipuler daal dañ leen manipuler waaw alalu àdduna jëru ko bës jëru ko bu dee bës sàmbaka mi fi mujjee xew mi ngi nii kenn déggatu ko mi ngi noonu waaw bu dee alal tamit alal ja day jeex te bu ñu fàtte ne la yàlla suñu borom waxoon wa kulluhum aati yawmal xiyaamati fardan waaw te képp koo xamante yaa ngi xeex alxuraan moom wax dëgg di xeex alxuraan doo si jëlee ndam fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi te buñ deewee alxuraan moo ñuy gunge buñ ñuy tudd alxuraan moo ñu indi kon waruñ koo sàggane waaw loolu daal lu mot a nafaraal la nañu respecté daara ndax daara moom la ñu am moom la ñu xam waaw looy wax ci maanaam xam naa loolu question boo xam ne ba saam sax xëy na maanaam jërutoo ñu la koy laaj parce que yow daanaka xëy na yooyu sa du say domaine mais faaw ñu dugg ci muy wàllum politique bi gis nan jamono ji ndaw yi ñu bëggee Sonko yow xëy na mën ngaa bokk si ñu bëgg Sonko ndax am na ndaw bu bañ Sonko jamono ji yombul ndax wax nag par exemple daa gis ni jamono ji ne àndu ak Sonko daal loolu yombul daal boo xoolee ñu ànd ak Sonko mooy ñi nga xam ne xëy na ñoom ñi ngi féete feneen wala sax ñi ngi gis seen bopp ci réew mi am lu ñuy gis daal seen bopp ba tax Sonko kiiwu leen leen arrangé wu leen yow nga nekk ndaw maanaam looy conseil ndaw yi ci niñ bëggee Sonko maa xam Sonko par exemple jar nañu fal ko 2024 wala waaw Sonko nag moom jàmbaar la ndax bañ ko xamee ba léegi dégguñ ko si dara yoo xamante ni moo ko def yu ñàkk fayda
waaw te ndaw ñi bëgg nañ ko lool. ni nga ko bëggee nag ba yaakaar ko. maa ngi ñaan yàlla jël réew mi. te yaakaar jooju yàlla bu mu tas. yow daal Sonko nga àndal. Sonko laa àndal waaw Sonko nga àndal. Sonko nga bëgg a voter 2024. li Cheikh Bara Ndiaye doon wax rek. nee na fi mu ne nii moom seen boo gis mu ànd ak Macky rek am na lu mu ko toppee. am na lu mu ko toppee. waaw waaye Macky Sall di fi lu war a tax ñi ànd ak moom. waaw Sonko nag. dañ koy ñaanal jàmm rek. te mu jël réew mi si jàmm ak salaam. mu jël réew mi jàmm ak salaam incha allah. xam naa sa kàddu gu mujj rek ñu gàttal xam naa yitte yi ma xaw bëri su ko defee nga tàggu mbokk yi lay seetaan. waaw beneen bi ci des. ndaw ñi maa ngi leen dénkaat ñi yaru. parce que léegi ndaw ñi bëri na ñu si ñàkk teggin lool. da ngay gis xale bu ndaw di dépasse mag rawatina xale yu ndaw yi nga xamante ni ñi ngi lang si oto yeeg ñi nekk si borom sareet yi. waaw di fu ñu yéegee ñi ngi dépassé mag ñi. moo tax léegi pour nga gis xale bu gudd fan sax yombul. heure boo xëy suba ñi ngi lay tàgg ay xale yu dee loolu rek waroon naa def exemple. ñi jàngat si. waaye léegi xale yi ku la gën a ndaw gën laa ñàkk teggin. gën laa mën a wax ju ñaaw. kon waajur yi tamit nañ yaraat seen doom yi. waaw ndax réew mi jaxasoo na te dëkk bi di Touba. borom dëkk bi am na loo xamante ni bugg ko fi. kon waajur yi war nañoo jëlaat ndaw ñi. jàngal leen sëñ bi ñu xam ko. te ñu bañ leen a nax. jàngal leen kan mooy sëñ bi. waaw loolu dafa jot parce que réew mi di Sénégal rawatina dëkk bi di Touba nga xamante ni. sëñ bi moo ko moomal boppam. sancal ko boppam. kon dafay am loo xamante ni dañ ko fee war a def am lu ñu fi war a def. kon ndaw ñi war nañoo yaruwaat bu baax a baax. waaw beneen bi si des it sëriñ si. ñi nga xamante ni ñooy nekk si internet beeg yooyu. ñooñu léegi-léegi da ngay gis ku toog. maanaam mel ni ku toog place yàlla. jamono ji moom mooy bés bi jamono ji ñi nga xam ne ay sëriñ lan jamono ji di waxaan coupe bi day ñëw ak du ñëw. waaw loolee jamono ji day war la naan lii nii lay demee mbir mi nii lay demee ñaan coupe bi day ñëw ak du ñëw. loolu moom yàlla moo ko xam. xëy na nag yàlla am na ay jaamam yoo xamante ni defal na leen lu ñëw gudd ñu xam ko. waaye ñam ko defal dëgg-dëgg. yaakaar naa fi mu ne nii ña nga toog seen kër taluñ sax ay internet. kon naa gis ne ñuy wax daal ñooñu li ñuy wax nekkul dëgg ñoom ñi nga xam ne sëriñ lañ di wax. ñuy wax daal ndax li tax ñi jàpp ne du dëgg. incha allah du bii rek ñu ko di ko def. yàgg nañ di ko def. waaw yàgg nañ mbir am ñi ko waxee ko ne fekk nañ ko waxee ak nam amee du benn. mii làmb ak marché yëpp si yam lu am faaw ñu génn wax si. te Sénégal yi dafa am ñu neex a nax lool. ñoom jamono yi ñu koy def. nga xamante ni dañuy naxaate. jamono boobu la ñuy ëpp ay client gis nga kunkaane bi mu fi waxee day xar géej gi. jamono boobu dégg naa la këram ëpp ay nit yu fa dem di wut ay ñaan. te ku nekk xamoon na ne lim nekk du dëgg ay tappale kese la. ñi dem liggéey te bàyyi seen caaxaan yi. léegi sëriñ si koy def ñu bari day gis ko xamante ni day ambila bi doxatut mu dem na sëriñ la. dem solo daraaju ngande yor ay béjjën toog commencé na paari. naan mbir mi nii lay demee buñ ko waxee nag mu tombé. mu génn ne maa fi man bu tombé wul mu génn naan mbir mi lii moo ko am. woo naa ay Sadio Mané war naa Messi woo naa ko heure bi am baaxut ak. yooyu yëpp ay tappale la. kon daal yow naa gis ne dañuy wax day tombé rek waaye li ñuy wax daal xamuñu si dara. waaw ñoom ñëpp xamuñ dara dañuy tappale rek. dañuy tappale rek. ñu génn dem liggéey daal. yaakaar naa moo gën. macha allah waaw. Moustapha kàddu yi rafet na defoon ñu tàggatoo beneen incha allah rek mu nekkoon si Moustapha macha 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.